bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima allamtana wa zidna ilman nafi'a. maa ngi nuyu alkaali bi di nuyu ilimaan bi suma mag alaaji Bachir Dramé ak kilifa yi nga xam ne ñoo toog fi yëpp di ci jiital alaaji maam Góor bàjjanam suma maam la maam Mami Badiane mu ngi dëkk ci kër gi ci gannaawam Ibu Ndaw moo fa nekk Ibu Ndaw mook suma maam ñu bokk ndeeg waay. kii dama koo jox ID card laa tudd kii waa laa tudd ongul kii dama koo jox ID card. jërëjëf ci loolu am naa kontaante bu baax bi ma xale yi ooyee pour ñëw fii wallahi am naa kontaante bu baax a baax ndax xam naa fi may ñëw fan la xam naa kii ma fi fekk itam kan la ak ñii nga xam ne ñoo fi daje itam maa ngi am kontaante bu baax a baax di leen gërëm di sant yàlla bu baax ci daje bi di ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu dimbale ñu bañ wax fi loo xam ne lu am njëriñ la luñ mun a jëfee la lu baax ci ñun la. li nga xam ne mooy li ñu war a waxtaanee comme waxtu wi soriwut Imam Bachir wax na leen ko ëmbal na leen ko yépp gën koo leeral suñ ceemaan bi dooroon na ko waaye Imam Bachir leeral na ko ba mu leer nañ dama foog ne sax su fekkoon dégg nañ wax te mun koo firi suñ emoon ci lim wax rek wax na cosaani wax ji yépp wax na ko. L'islam mooy diine joo xam ne dafa bugg xam-xam ba mu buggee xam-xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam oote ñëpp dugg ci biir buñ ne l'islam kon ñëpp a ñi nekk góor ak jigéen ñëpp ñoo nekk ci biir su buggee xam-xam bon góor ak jigéen ñi nekk ci biir ñëpp ñoo em ci xam-xam boobu kenn amul ci benn cër bu keneen amul pour ñu ut xam-xam ñun ñëpp a war a ut xam-xam ñun ñëpp la ko sant bu soobee yàlla ci gaaw dinañ wax si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu fonkee woon jigéen ñi ak jigéen ñi ak seen bopp sax ñoom itam niñ amee woon itte pour ut xam-xam moom am na itte pour jàngal leen jox na leen waxtu ñoom it am nañ itte ba laaj ko ni na leen dimbale jàngal leen kon loolu itam am solo la ñu war a bàyyi xel. xam-xam soloom alquran wax na ko sunna wax na ko te waxtaan wi gën a neex ci waxtaan nag surtout waxtaani diine mooy wéeru ko ci ne yàlla nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na dana ko gàttal dana ko leeral ndax ñoom ñaar wala gannaaw ñaari wax yooyu amul jeneen wax joo xam ne daanaka mën na ko gën a leer dara gënta leer alquran dara gënta leer sunna looloo tax dinañ njëkk a biral ne l'islam bi mu ñëwee te fonk xam-xam ni ko Imam Bachir waxee ràññaalewut kii mooy góor kii mooy jigéen waaye dafa tagg képp koo xam ne ut na xam-xam gërëm képp koo xam ne ut na xam-xam fullaal képp koo xam ne itam ut na xam-xam jox gëdd itam képp koo xam ne ut na xam-xam képp nag dafa làmb jigéen làmb góor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xew-xewi jamono yi xew bokk na ci xew xoom bi mu gënoon a fonk ak ña nga xam ne teewee nañ ko mooy gazwatu badr mooy daje bi yéeféer yi njëkk a dajeek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ñuy demuñ woon pour dajeeb xeex dañ demoon pour gàttandu ay jula jël seen alal ji ñëw toog jaasi du génn deret du tuuru xeex du am dara du am loolu lañ demee woon ñoom bañ demee nag yàlla ci dogalam mu nattu leen xeex war a am xeex boo xam ne préparé wu ko ci kër ga waaye da nga ñëw ba fii ñu ne la xeex am na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ak ñoom ne yàlla de lii la ñu nattoo tey foog xeex am loo leen wax ñoom ñëpp ñu futteeku woon ko ne duñ dellu gannaaw mukk ñëw ñu woon pour xeex de waaye comme nii la ñun ñu ngi ci sa gannaaw foo dem ñu dem fa ak yow bu doon géej sax boo xuusee ci géej gi ne ñu kaay leen ñu xuus ànd ak yow ñun utee na ñoo bani Israël mi nga xam ne ba mu tàngee ñoog Muusa ne leen nañ leen dem xeex ak ñi ñu ne ko déedéet inna lan nadxulaha abadan ma daamu fiha ñun daal mukk lañ ko wax mukk duñ fa dugg mukk njéem ñoo fi ñun duñ dem de xeexuñ de idhab anta wa rabbuka fa qaatila yow yaa ak yàlla ji nga wax ne yaa moo la yónni dem leen nga xeex ak ñoom ñu ne ko duñ wax loolu ñun dañuy wax ne demal ñu ànd ak yow xeex boo duggee ci géej gi sax nañ ànd ak yow xeex lu ci mën a nekk xeex boobu dafa doonoon lu rëy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla defal ko fa manoore defal ko fa ay kéemtaan yu doy waar def ci moom itam mu bugg a nit ñi nga xam ne ñoo teewee woon xeex boobu daf leen buggoon lool ci biir saxaaba yi gannaaw ga koo xam ne teeweewul Badr
suñ toogee ci ndaje dafay teral waa Badr. wax nañ ne aaya ji ñuy jàng ci nii yarfa illahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajat wallahu bima taamaluuna xabir. la ko jiitu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla wax ko ne su fekkee da ngeen a toog ci ay daje am ñu ñëw ngeen war a yaatal leen ñu am fuñ toog. wax nañ la ko waral mooy dafa am benn mbooloo moo xam ne ci waa Badr lañ ñëw fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi toog ci fu ñuy ooyee suffa moo doon place bi nga xam ne daf ko defar mu mel nii ñoom Abu Hurayra ak ñi ñàkk ci saxaaba yi di fa toog fa lañ daan toog dëkk fa amuñ kër amuñ néeg amuñ feneen fii lañ dëkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu am ci lekk bokk kook ñoom di toog di waxtaan ak ñoom fa la toog ñooñu ñëw te bokkoon ci Badr bañ ñëwee mbalaas baa ngi fees amuñ fuñ toog ñu nuyu yonent bi sallallahu alayhi wasallam taxaw nuyu mbooloo mi taxaw yonent bi bàyyi xel ne ñu ngi taxaw loolu nag tiis na ci moom ku teewee Badar war a ñëw mbooloo mi ñëpp toog moom amul fu mu toog mu xool ci mbooloo mi am ñu dëkkul ñoo xam ne fekkewuñ Badar mu ne hey diw jógal may diw mu toog mu jóg mu may ko mu toog mu xool keneen ne ko jógal may diw mu toog ba ñi nga xam ne waa Badar ñi taxawoon ñëpp toog yàqkat nag loolu lay ut ba ko yahud yi gisee ñu ne seetal ñu ne Muhammad dafa maandoo yaay yéen a ngi toog ba pare mu ñëw ekkati leen jël seen morom teg ko fa yéen ñàkk fayda pour yàq. yàlla wàccee alquranil karim ne bu ngeen toogee ci mbooloo bu nit ñëwee yaatalante leen te kuñ wax ne jógal itam jógal saxaaba yi ñoom bu alquran xasaan wàcc dara mun a tuta waxaat ak ñoom lu dul alquran rek looloo tax ñu gërëm kenn ci ñoom waxut leen ñoom ñëpp ñu jóg gërëm li nga xam ne looloo xew liñ ci bëgg a wax fii mooy yàlla gërëm na ñi nga xam ne dañ am xam-xam mu ne daf leen di ekkati teg leen daraja seetal mbooloo ñu toog ñëpp kenn ku nekk jël palaasam ñu yàkkamti ñëw toog am keneen koo xam ne gaawu la ñëw bëggoon naa gaaw a ñëw waaye kenn xamul lu ko teree ñëw mu yéex a ñëw ñu ekkati la yow mi njëkk a toog ne ko toogal am na lu tax la tax fii mooy xam-xam yàlla loolu la wax walladina utul ilm ñi nga xam ne yàlla daf leen jox xam-xam daf leen di jox ay daraja na leen doon daraja fii ci àdduna jox leen daraja ci àllaaxira yàlla ñu ko yàlla defal looloo tax Ibn Kathir mu ne bokk na ci yi nga xam ne day feeñal màndargaay xam-xam lu nit ki néew daraja ci wàlli jëmmam wala ci wàlli fi mbokk ndax noonu la yàlla bindee doomi adama yi léegi-léeg ñu xool ne place sàngam la bokk ngir ñu néew nañ doole wala dañ tumuranke yàlla xam lu tax waaye noonu la ñu bindee ñu am ñu gis ne ñoom ñooy kilifa yi ci wàlli dëkkin ñii ñooy topp ci ñoom ci wàlli dëkkin ñeneen ñi ñoo topp ci ñoom ci wàlli dëkkin mu ne dafa taseeg benn liggéeykatam bu ñuy ooyee Naafi ibnul Xaaris Omar ibnul Xataab fekk Naafi moom la fal su wéree ñu wax ne moom la fal gouverneur ca Makka moo ko fa toogal Omar jógee Medina ñëw ba dëkk bu ñu ooyee Usfaan diggante moom Makka mu ngi ci boori 73 kilomètres mu tasee faak Naafi ne ko waaw Naafi yow koo bàyyi Makka koo dénk Makka bi ngay ñëw koo ko dénk mu ne ko maa ngi ko dénk kenn de ci suñ gaa yi nekk foofu nga xam ne suñ moomee fii la ci suñ moomee fii amoon bi may ñëw kooku laa dénk foofu Omar ne ko yow suñ moomeef moom nga dénk Makka mu ne ko waaw innahu qaari'un déggal imaam li mu ko wax innahu qaari'un li kitaabillah aalimun bil faraa'id wa qaadin xam nga kooku boroom xam-xam la Omar jébbalu mu ne ko waaw moom laa fa bàyyi de suñ jaam la woon ñoo ko moomoon bàyyi ko fa waaye nag danaa la wax ne kooku jàngkati alquran al karim la ku mun a jàng alquran al karim gis nga jàng alquran al karim suñ ko waxee nii dañuy foog ne lu woyof la mooy toog rek wax bismillahi rahmaani rahim déedéet ku xam alquran ci ñoom suñ waxee ne diw qaari la mooy ku mokkal alquran la mokkal alquran bokk na ci fulla yim am bokk na ci gëdd yim am nde yàlla tere bu amoon ñaar ñu faatu nga xam ne benn pax lañ am pour dugal leen fi kii jàngkati alxuraan la keneen ki du moo gën a mën a jàng keneen ki alxuraan kii jàng alxuraan la ñuy teg ci kanam jël keneen ki teg ko ci gannaaw ba ci biir bàmmeel jàngkati alxuraan ilimaan la looloo tax bi mu ñëwee fii Omar mu ne ko maa jàngkati alxuraan laa fa bàyyi te ki ma lay wax nii ku xam faraid la faraid mooy miiraas su nit ñi dee ni ñuy séddalee alal ji yàlla moo ko defaral boppam ba pare wax ko ci alxuraan karim mu ne ko ku xam miiraas la te itam attekat la Omar daal di noppaleku xam ne kii kon borom xam-xam la looloo tax mu bàyyi ko fa Omar ne waaw dëgg la de
ndax li nga def nii sax jaar na yoon ndax seen yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na inna allaha yarfa'u bi hadha alkitabi qawman wa yadaw bihi axarin yàlla daal téeréem bii nga xam ne mooy alquranul karim nga xam ne ci la ëmb xam-xam bi yëpp ku ko man mu ekkati la ku ko mënut mu wàccee la moo xam foo bokk nag waaw foo bokk ndéem mun nga alxuraan mu ekkati la ci kaw foo bokk ndéem mënul alxuraan yaa ngi xamal ne yaa ngi ci ron ki nga xam ne mun na alxuraan kon xam-xam bi imaam wax ne diine moo ko lal loolu dëgg la looloo tax Omar yeddut Naafi lu tax mu bàyyi koo xam ne seen moomaf la Makka yàlla suñu borom subhaanahu wa taala ci boppam wax nañu ne duñ mun a em mukk ku xam ak ku xamut hal yastawi alladina yaalamuun walladina laa yaalamuun duñ mun a am ñoom ñaar ki xam ak ki xamut ki xam-xam lay jëfee lu ne loo ko laaj lu ne mu ne la ahankay yàlla moo ne nangam yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne nangam loolu tax ñu am imaam yi nekk fi di jiite doomi aadama yi gannaaw julli nga gis ki nga xam ne seen diine itteel na leen ñu ñëw imaam Bachir man de am naa nangam ak nangam ak nangam mu ne la defal nangam ak nangam man de def naa maa ngi doon xalaat nangam ak nangam mu ne déedéet bàyyi loolu defal nangam ak nangam mu teg la ci yoon parce que ku am ku xam ak ku xamut mënuñoo em moo tax itam ngir xam-xam dafa war di continuer waxtu ne ñu war di ko yokk moo tax mu ne fasalu ahla dhikri in kuntum la taalamun laaj leen ñi nga xam ne dañ xam ñu waxal la laajte bokk na ci yoon yi gën a am solo pour nit ki xam laajte Ibn Abbas moo tax mu ne ñaari yëf a ngi nii ku bugg a am xam-xam ku ne foog nga làmboo ko lisaanun sa'uul mooy da ngaa am làmmeñ di laajte waaw lii nag lu tax waaw lii nag ngay laaj parce que lu ñu la wax nga xam ko dootoo ko laajte waat wa qalbun aqul nga am xel moo xam ne xel moo buy xalam la tam ngay xalaat di xalaat li ñu lay wax wala li ngay gis wala liy xew nga di ko xalaat di laajte loo xalaat nangam ñu laajte wax la ko boobu passé na nga am benn ñaar ñett ñeneen noonu la xam-xam di màggee ci doomi aadama bi looloo tax borom xam-xam yi nga xam ne ñoom bàyyi nañ ko xel bu baax ñu gis ne doomi aadama daal ndekete pour moom sàkku xam-xamam amul fu mu yem bés ba mu juddoo wala bés ba mu ne laajte di xam ba keroog muy sàngoo suuf xam-xam du jeex ci moom mu fu mu toll di sàkku xam-xam bon ki nga xam ne dafa am xam-xam ak ki xamul amul xam-xam lu ñoo yem lii ay aaya yu ñaar ñetti aaya la ñu la tënkal ci alquran yeneen fukki aaya yeneen juróom fukki aaya yu mel ni moom mu ngi ci biir alquran al karim mu ñëw ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam pour xirtal nit ñi ñëpp fii waxut góor waxut jigéen ñëpp li yàlla waxagum nii góor ak jigéen ñëpp a ci am lii ñuy wax ci sunna tam góor ak jigéen ñëpp a ci yem mu ne man iltamasa tariqan yaltamisu fihi ilman sahala allahu lahu tariqan ila aljanna koo xam ne sóobu na yoon jël na yoon jaar na ci yoon di ut xam-xam koo xam ne la wax koo xam ne mun naa doon góor mun naa doon jigéen koo xam ne sóobu na ci yoon di ut xam-xam yàlla dina ko yombalal yooni dem tàbbi ajjana nga yëg ne bon tàbbi ajjana képp ku am xel te di ko jëfandikoo mooy li nga xam ne moom nga war a sàkku bi nga nekkee fii ci àdduna ndax ci yoon nga ne dafa am foo jógee ñëw fii da nga fiy romba dem feneen fa ngay dem kër ga fa gën a neex kër ga fa gën a baax yàlla taggu ko bugga ko mooy ajjana yoon woo xam ne daf lay yombalal pour dem ca loolu yoon wu am fulla la te bokk na ci yoon yi yombalal pour dem fa sàkku xam-xam yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne képp kuy sàkku xam-xam yàlla dina la yombalal yoon woo xam ne moo lay yóbbu ajjana nga gis ne ci arab baati man mooy koo xam ne boo ñëwoon ne tey gis naa koo xam ne kenn amul sañ-sañ yi wax ne ki nga gis góor la wala jigéen la fekk waxagoo turam wala nga wax melokaanam waaw kon koo xam ne ci wolof mooy man ñëpp la làmb moo xam góor la moo xam jigéen la ku ko def yàlla dina la yombalal yoon boo xam ne moo la yóbbu àjjana soo ñëwee ci sàkku xam-xam ci boppam gannaaw ngeen lii xam-xam ay degré la àdduna si ay xam-xam yu bari ñoo fi nekk waaye li nga xam ne loolu laa foog ne ci lañ war a gën a bàyyi suñu xel mooy xam-xami diine bi nga xam ne moom la ñuy jaamoo suñu borom subhanahu wa taala xam ndax bëgg na lii sant nañu ko ñu war koo def xam ndax bañ na lii aay nañu ko ñu war koo bàyyi lii baax na ci diine ñu def ko lii baaxut ci diine ñu bàyyi ko xam-xam boobu ci la ñuy gën a bàyyi xel waaye yàlla suñu borom subhanahu wa taala adduna si daf ko dëxëñ ay xeeti xam-xam yu bare lu ne xam-xam la am na koo xam ne ci kaw suuf si ngay dox nii suuf si mooy xam-xamam suuf su xonq la am na xam-xami suuf su xonq lu muy jëriñ suuf su ñuul la am na xam-xami suuf su ñuul lu muy jëriñ ndax xeer la am na xam-xami xeer lan la
ndax poto poto la am na xam-xami poto poto lan la moom xam-xamam ci suuf la màcc boo ko laajoon garab xamu ci dara am na koo xam ne xam-xamam xam-xami garab la moom xamul suuf waaye li mu xam mooy garab su melee nii dana baax su melee nii dana baax su melee nii dana baax su melee nii du baax jëlal lii jël bii xasal bii dugalal fii dina jur nangam xob yi dina mel nii xob yi dina yaatoo nii xob yi dina guddee nii loolu mooy matière am li muy jur dana baax li muy jur du baax loolu la xam. am na ñoo xam ne xam-xami ngelaw li lay mooy seen xam-xam ngelaw liy uppa fu muy jógee càmmooñ la jógee dem ndeyjoor wala ndeyjoor la jógee dem càmmooñ ci kanam la jógee ñëw ci gannaaw dafa tàng dafa sedd dafa ànd ak pënd àndut ak pënd mu ngi seetut dina am doole du am doole kooku xam-xamam foofu la màcc ci ngelaw. li ma bëgg a wax mooy xam-xam dafa bari xeet yooyu yëpp dafa bari li ko ënd nag mooy xam-xam boo xam ne am na njëriñi doomi aadama lislaam soxla na ko xam-xam boo xam ne dafay jëriñ doomi aadama ci dundam xam-xam boobu lislaam soxla na ko ñu tëggee ko noonu waaye bi ñu bëgg a gën a dëgëral mooy xam-xami lislaam nga xam ne lii la yàlla bëgg ñu def ko lii yàlla bëggul ko ñu bàyyi ko moo tax boroom xam-xam yi séddale ko ci atte yi nga xam ne moom la ñu ooyee al ahkaamu shar'iyya soo ñëwee ci atte sharia dafa am loo xam ne dafa war am loo xam ne moom la ñu ooyee manduub dañ ko sopp am loo xam ne dañ koy ooyee makruh luñ sib la am loo xam ne dañ koy ooyee lu xaraam am loo xam ne dañ ko daganal ñoom biñ seetee xam-xam yi nga xam ne moo fees ci àdduna si teb noonu lañ ko séddalee ci kaw atte juróomi atte yooyu am na xam-xam boo xam ne dafa war ci boobu la ñuy gën a bugg a wax tey bu soobee yàlla xam-xam boobu ne dafa war mooy képp koo xam ne jullit la góor la jigéen la daf ko war xam-xam boobu mooy looy wéralee sa diine looy wéralee sa gëm yàlla kenn doyu ci kenn foog nga xam ko bu baax xam looy wax xam ne gëmee yàlla nga fas ko parce que yaa koy fasal sa bopp kenn du la ko fasal doo mun a wax ne maa ngi gëm comme gëmi suma maam te sa maam xamoo lu mu gëm lan la foog yaa koy defalal sa bopp fii nga fas ko ci sa bopp wax ko ba pare jëfe ko xam-xam boobu kenn doyu ci kenn nu ñuy jullee julli gu baax loolu itam kenn doyu ci kenn foog nga xam ne julli nii lañ koy defee fii lay commencé su ma commencé nii laay def su ma defee lii laay wax lii dafa yàq julli loolu kenn ku ne war na ko xam ne julli sàngam gii ma ñëw di julli nàngami rakka mooy nàngam loolu kenn doyu ci kenn lu mu tuuti loolu la ñuy wax ne loo xam ne sa diine mënut a taxaw te amuloo ko xadar boobu ci xam-xami diine kenn ku ne moo ko war a xam kenn doyu ci kenn ndax julli yaa koy defal sa bopp kenn du jullil kenn wax ne waaw xaaral yow ko munoo xaar ma fii ma julli la ñeneenti rakka pour déedéet bu ko defee it tuddee ko ne yow la koy defal ne la wóor ne moom boppam la koy defal kon ni ngay xam ne moom ngay xam dayo bi ngay xam pour mun a defal sa julli dayo bi ngay xam pour xam ne sa or gi baax na te jaamu yàlla la dayo bi ngay xam ne sa azaka baax na war nga koo génnee nga génnee ko ni ñu ko war a génnee dayo bi ngay am ci xam-xam ba mun a aj màkka gu taxaw yii yëpp kenn doyu ci kenn moo xam góor la moo xam jigéen la baay lay doom la yaay la wala bàjjan la lu mun a doon kenn ku ne moo ko war a xamal boppam loolu la boroom xam-xam wax ne mooy alqadrul waajib min al ilm kenn ku ne moo koy xamal boppam mun a julli mun a oor mun a génne azaka mun a dem aj makka xam ko taxawal ko loolu kenn doyu ci kenn gannaaw loolu nag am na ci biir nu ñuy jullee ay yëf yoo xam ne yeneen la yu xóot la yooya jàngikat yi nga xam ne ñoom dañ ca géeju ñoo xam loola ñoo koy xam itam te foog ci mu des ci xeet wi ñoo xam ne foog ñu xam loola des fi benn yooyu ko xam duñ mus di jóg ci xeet wi mukk moom la imaam Bachir wax ne révolution boo gis mu ñëw ña ko samp dañ koy samp ba mu dëgër waaye nag ñu bàyyee ko ñoo xam ne ñoo fiy des di garder loolu moo tax xeet wi du mus di dañ di am ay borom xam-xam yoo xam ne ñoo fi des ñoom am nañ alqadrul waajib li nga xam ne dafa war ñëpp ñoom am nañ ko alqadrul mandub am nañ ko alqadrul mubaax am nañ ko ñoom lépp ci xam-xam egg nañ ci degré yooyu yëpp lépp loo xam ne waajib la wala mandub la wala mubaax la ci xam-xam ñoom xam nañ ko ci xam-xam loolu du mus di dañ ndax ñoo war a garder diine ji ñu xam diine ji di ko sàmm mu jëm ci kanam bon ndekete sàkku xam-xam mbir la moo xam ne dafa war a am moo xam góor a koy def moo xam jigéen a koy def benn yi la wala mbooloo la ñëpp a ko soxla
du mun a nekk mukk nit ñi di dund goo xam ne dundi diine la dund gu am fayda la te fekk xam-xam àndul ak ñoom. ñoo gis seen dundin xam-xam amu fa ca gannaaw la ñuy nekk. loolu tax fi ñu toll nii even li aju ci xam-xam yi àdduna leer gi am na, lampa yi am nañ, tabax yi am nañ, moto yi am nañ, pileen yaa ngi dem, liñ gis ñëpp di wax mooy dem kanam. soo ko nattalee mooy ne kon xam-xam bee bari moo tax ñu ne ñu ngi dem ci kanam ndekete kon xam-xam dafay dem ci dafay yóbbu nit ci kanam. ñàkk xam-xam kon dafay delloo nit ci gannaaw. looloo tax nit du mun a dund goo xam ne gu jëm kanam la te fekk ne àndul ak xam-xam te fekk amul ñoo xam ne ñoo fa nekk di xam loo xam ne lu leen di jëriñ la te xam lu leen jëriñ xam-xam a koy indi. bon sàkku xam-xam lu munta ñàkk ci dundi doomi aadama yi la moo xam góor la moo xam jigéen la. su fekkee ne ñëw nañ ci lislaam te nga xam ne ci lañ bëgg a sës waxtaan wi dëgg imaam wax na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne mooy góor gi njëkk a doon jullit ndax moom la yàlla yónni jox ko lislaam ka ko ñaareel jigéen la ci soobare yàlla mooy jabaram Xadiija. góor gi njëkk a doon lislaam njëkk a doon jullit ci lislaam mooy muhammadun sallallahu alayhi wa sallam ka ko ñaareel ci lislaam jigéen la mooy jabaram Xadiijatu. looloo tax lislaam musta ñëw di teggale ci dara diggante góor ak jigéen surtout ci lii nga xam ne moom la ñuy wax nii mooy xam ndax diine xam la ku xam yaa ngi def li nga xam ne moom lañ santaane ku xamut it des nga gannaaw ci li nga xam ne moom lañ santaane. pour wane ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ci boppam def na loolu wane ne jigéen dafa war a jàng parce que xam nga fu mu jógee ko waaye fexe nañ bi tuumaal lislaam ne faalewul jigéen jàngum jigéen sax waxu ci dara pour jigéen jëm kanam waxu ci dara jigéen daal daf ko bàyyi ci néeg bi rek jeexal na ci moom gëstuwu ko lu ko yóbbu ci kanam kenn xamul tuuma ji fu mu jógee ko ak lu tax ñu war koo taxal jullit ñi waaye taxaw na ba gannaaw ga ñeneen jóg ñoom ne comme li suñ ceemaan bi doon wax léegi jóg ñoom ne ñoom ñoo gën a xam lislaam li nga xam ne mooy njëriñi jigéen loolu tax ñuy woote ne jigéen ñi dañ dem jàngi kay Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam oo na jigéen ñi ñu dem jàngi bu baax oo na jigéen ñi ñu dem jàngi moom ci boppam jàngal na jigéen bon ñun ci lislaam kenn du ñu wax ne jigéen dafa war a jàng wala jigéen dafa war a xam ñun ñooy wax keneen kay ne jigéen dafa war a xam jigéen dafa war a jàng ndax suñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxawee na ko bàyyi na ko fi moom moo taxaw révolution bi wala diine ji moo ko indi su jaadoo ñu waxee ko noonu bàyyi ko fi te lim ñu bàyyee loolu la ñuy continuer. moo tax soo demee ci téere bu ñuy ooyee Sahihul Bukhari di nga fekk moom muy solo ay xadis yoo xam ne yëpp yu wér la ñu jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu defar ko téere bi daf koy defar ay bunt mooy su buggee wax xadis dina ko utal tur ne ci ron tur wii dinaa ci tudd xadis yi nga xam ne ñoo aju ci tur wii bokk na ci tur yi nga xam ne joxe na ko fa tem aju ci li ñuy wax fii baabun taalimu rajuli amatahu wa ahlahu benn bunt boo xam ne noonu la ko tuddee baabun taalimu rajuli amatahu wa ahlahu benn bunta ngi ni mu tudda mooy góor goo xam ne dafay jàngal moomeefam yu jigéen yi ak waa këram mooy jabaram njabootam gu jigéen dafa leen jàngal góor guy jàngal njabootam ci biir këram mu tudda xadis boo xam ne Abu Musa al-Ash'ari moo ko solo ci Sahih Bukhari xadis bu gudda la waaye li nga xam ne moom lañ ca bëgg a jukki mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tagg na ay nit bokk na ca mu ne wa rajulun kaanat indahu ama fa addabaha fa ahsana ta'dibaha wa allamaha góor goo xam ne baax na góor goo xam ne dafa am moomeef gu jigéen ci biir këram mu yar ko yar bu rafet addabaha fa ahsana ta'dibaha yar ko yar bu rafet gis nga lislaam yar ci xeeti xam-xam yi la bokk yar xam nga nu ko soosee di waxee Imam Bachir waaye ci olof yar mooy bant bi ñuy yaree bi ñuy dóoree xale bu ñu waxee yar mooy bant bi ñuy dóoree xale soosay tamit noonu la koy waxee noonu la miin ci soosee loolu la
yar moomu lu am solo la, lislaam lu mu soxla la. li gën a bari mooy ne deri doomi aadama bëggul lu métti, moo tax nga gis kuy defar nit ku ne foog mu am lu ndaw loolu nga xam ne moom la koy tiitale. Bu ko gisee rek lim ko ne defal nanga mu def ko, wala lim ko ne bàyyi ko mu bàyyi ko, li daf ko koy tiitale parce que dafa saf ci yaramam. looloo tax yar bi lim koy def noonu ñu ooyee ko yar, far ko ooyee lim koy defee, waaye li muy def ci moom muy xam-xam lay ji ci moom. xam-xam bi ci jiitu mooy bi Imam Bachir wax ne jigéen ñi ñoo ko yore ci biir kër yi, mooy xam-xam yi li nga xam ne luñ fekk la, luñ fekk lu am solo la, luñ sàgganee, luñ fekk. xam-xam bii xam-xami diine la, dëgg la aajoon na sonn, aajoon na gën a sonn, wala aajoon na gën a jël beneen yoon, waaye xam-xam bi liñ fekk moo gën a yomba dugal ci doomi aadama bi. wallahu aalam, moo tax nga gis ñu may xale bi, ñu may ko lu day ci juróom-ñaari at ba fukki at, l'islam may ko feek baalixut may na ko. waaw lu mu def rek noonu la. waaye ci diir bii nag, ci diggante bii, liggéey bi nga xam ne jigéen ñeeg borom kër gi moom la am, ci diggante bii moom la ñuy ooyee yar. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne bokk na ci góor ñi gën a baax koo xam ne dafa am ku moom ku jigéen ku nekk ci këram mu yar ko te rafetal yar bi. yar bi mooy nga wax ko liñ fekk lan la, luñ fekk. toujours dinaay wax ne liñ fekk ñi ko fi bàyyi bañ fekk ko fi isi wuñ ko pour nit ñi di xuloo di xeex mukk. amul benn aada boo xam ne dañ ko fi isi pour di xuloo di xeex, nekkul fi. amul benn aada boo xam ne ñu ko fi indi dañ ko fi indi pour ñuy bañante itam. amul benn aada boo xam ne dañ ko fi indi pour ñuy doguwante. lu fi gis ci aada ña ko fa indi liñ ci jubu mooy gën a jàppante. waaw nañ def nangam, nañ def nangam, nañ def nangam, ñun ñu dëkk fii ñu xamante. koo ko def mu xam ne lii lañ fekk lu baax rek lay jur, jàppante rek lay jur, buggante rek lay jur. looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ñuy yarante, ñu jàngalante. loolu lu am solo la li nga xam ne moom lañ fekk. benn aada aayut, waaye des na ci niñ koy jëfandikoo. lu dul nga xam ne dafa ñëw tamponganteeg diine. bu tamponganteeg diine moom aay na, ngir ne diine aay na ko, kon bàyyi ko. loolu rek a ci nekk. soo amee ku jigéen nga yar ko, rafetal yar bi, léegi ci li ñuy wax wa allamaha fa ahsana taalimaha, gannaaw ga mu jàngal ko jàngal wu rafet itam. ndekete ñaari yëf yëpp ngay boolante. liñ fekk war na koo xam, waaye li diine indi itam war na koo xam, ngir ne liñ fekk mooy li muy xamee nu muy jëflanteeg doomi adama yi, li muy jëflanteeg ñi nekk ci biti. soo seetloo ni ñuy ñàkkee ñun ci suñ dundin, ñu ngi ñàkk, ñu ngi gën a sori liñ fekk, ñu ngi koy gën a sori, te lu baax lañ fekk waaye ñu ngi koy sori. kenn ku nekk ci ñun ba ina ko xel, benn ñu ooyee ko mbaa mu dégg ko, su dee góor la, su dee jigéen la dégg na ko. benn xale ci li ëpp waxatul nijaay, waxatul papa, waxatul maam, déedéet. boo magee daal ba mu óor ko ne yaa ko mag nga am tuuti bee jaaw, daat la lay wax, daat. kenn xamul luy daat. waaw daat, waaw lu kooku mooy ki la respect, daat. nga gis ne bon ñu ngee sori fa addabaha, pour yar bi ñu ngi koy sori. Alaaji Bachir, waaw ñu ngi koy sori. dañoo dem ba nga xam ne tur yooyu dinañ mujjee réer ci suñ société bi, te tur yooyu dafa am lu moo dox. nit ki lum naxari deret, lum tàng nga ñëw ne ko baay wala papa, nga gis mu dal. nijaay mu dal, maam mu dal. waaye ba ñëw ne ko daat, boo ko xawle sax bu gën a mer sooy mu def la leneen. bon yar bi lu am solo la, loolu suñ wàllu dundin la, loolu tam jàngale la, lu ñu war a xam la. suñ xamee lu rafet loolu, lu baax loolu, ñu boole koo xam-xami lislaam, Bachir di nga gis ne jàmm rek mooy dox. waaw jàmm rek mooy dox. parce que boo ñëwee fii l'islam ñëw ko fi, waaye luñ fi fekk moo fi ne lu rafet la, ñu doxal ko noonu. fekk nga fii diine lu rafet la, ñaari lu rafet rek mooy ànd. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ku def lii, yar ko yar bu rafet, wax ko liñ fekk, nga jàngal ko diine jàngal gu rafet, gannaaw ga yaa ko moomoon nga ne ko demal yow gor nga. bu la neexee léegi gor la, bu la neexee nga sëy ak moom, su la neexee nga jox ko keneen mu sëy ak moom. boo ko sëyee mbaa nga sëyloo ko, yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne yow mi def lii am nga ñaari fay ci yàlla. yàlla dina la fay ñaari yoon. dina la fay ne yar nga ko, rafetal nga yar bi, jàngal nga ko, rafetal jàngal bi. dina la fay ne sange nga ko, te sange dañ ko fi fekka, sange dañ ko fi fekka. bunta la boo xam ne beneen bunti wax la, du bunta bi ñoo wax nii tey ci xam-xam la ñoo waxuñ ci sëy.
waaye sëy itam fekk nañ ko fi am nuñ ko daan defee léegi li ëpp Cheikh Bachir defee wuñ ko noonu dañuy ñëw ne la kii laa bugga ñu la ko indi ne la kii laa bugga wala ñu amee netaal bi waaw jox ko seen yaay di kaf ak jëkkër ji ba woon ko kii de xale bi gis xale yi li ñoo def kii mu ne kii la bugga kii mooy kan doo xam kum doon duñ daan defee noonu danga daan toog ba mu waxambaane ñu yónni la demal sa kër nijaay demal sa kër bàjjan demal sa kër bàyyi diw sàngam dem fa jox la dara benn sax ñu en la su dee ci kaw gi la ñu en la say matta wala ñu en la nangam fexe ba yónni la fa demal nga dem gis fa kumba mbaati faatu nga gis ko dinañ fexe ba nga gis kumba mbaa faatu bi nga xam ne moom lañ la bëgg a may jabar waaw da ngay jékkee-jékki rek ñu la demal may nañ la ko jabar waaw may nañ la ko jabar mu doon loo xam ne du daan am benn problème waaw waaye léegi nag sori nañ li nga xam ne mooy yar bi ba nga xam ne daanaka kenn ñemeetu la def loolu kenn ñemeetu la def da ngay toog mu isil la ko kon liñ bëgg a wax fii mooy ne jàngal ko yar ko loolu l'islam kon sant nañu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy wax jii de ne ku jàngal sa ku jigéen yar ko yar bu rafet jàngal ko jàngal bu rafet sëyloo ko yàlla ne la fay ñaari yoon bon waruñoo def dara lu dul jox jigéen ñi fursa ñu dem jàng woo xam ne dañ war a jàng moo xam lu ñu fekk la ak jàng bi nga xam ne rawatina mooy diine loolu itam war nañ ko jàng bu baax mu dellu ñëwaat ci Buxaari pour gën a wéral li ñu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox na jigéen ñi gëdd pour ñu jàng Buxaari tëddalaat beneen bunta nu mu ko tuddee mooy baabu izatil imaami an nisaa wa taalimihinna fii moom ñoom imam Bachir la jox liggéey mu ne bunti waare jigéen ñi imaam day waare jigéen ñi di leen jàngal te loolu mooy xew wallahi Gambie fii jàmm ju bare fi jàkka yu bari boo jullee ba pare wala balaa ngaa julli gis ku taxaw mu ngee waare lu ñuy waare nañ jàng nañ xam lislaam nañ am loolu jàkka jo dem fekk ko fa yenn imaam yi nga xam ne seen waxtu may na leen ko ñu ngi am téere Riyadu Saalihin wala beneen téere waxtu bu ñu jullee ñu jàng benn xadis ñaari waxal ak doomi aadama yi ñaan ñu tasaaroo loolu jàmm ju bari lay jox loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan def ak jigéen ñi nga xam ne ñoo jigéeni saxaaba yi moo tax Buxaari yi xadis bi mu la bëgg a tuddal nii mu ooyee ko ne bunta ngi boo xam ne imaam bi day waare jigéen ñi ba pare di leen jàngal bàyyil xel ci day waare jigéen ñi góor ñaa ngi fa waaye tuddut leen kon waare wii nga xam ne moom la imaam bi def nii pour jigéen ñi rek la kon jox na jigéen ñi ne yéen da ngeen war a xam te da ngeen war a waaru itam Ibn Abbas solo mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am benn bés mu ne mu génn ak Bilaal mu ànd ak Bilaal loolu itam lu am solo la wax wi jëmut foofu waaye am na doomi aadama yoo xam ne tam moo ne nañ leen ci seen xel ba nga xam ne soo tuddee Bilaal boor boobu seytaane daf leen di dugga doo ñu ne Bilaal waaw Bilaal ñu ne nit ku ñuul la moo tax saxaaba yi nanguwuñ solowul benn xadis ñeneen ñu lañ ko dee wax la hawla wala quwwata illa billah soo demee ci téere imam Ahmad bu ñuy ooyee al musnad mooy saxaaba bu ne xadis yim solo demal nga seet turi Bilaal nga seet ndax Bilaal solo na xadis wala solowul xadis yow kay yaa xamul ndax Bilaal solo na xadis wala solowul xadis waaye am na xam ne ci bunta boobu la ñuy dugga arab yi dañ selfish arab yi niñ bañee nit ku ñuul gisoo Bilaal ni mu li fi ne waaye doo ko tudd duñ ko tudda fen Bilaal a ngi ni ñuy tudda fii ci xadis bi mu tudda ko ci garaat boo xam ne garaat bu rëy la bokk na ci Aboubacar Umar ak yeneen saxaaba yi gën a jege yonent bi sallallahu alayhi wasallam liñ gën a ràññee ko ñu ne la moom moog yonent bi sallallahu alayhi wasallam génnoon nañ génn ànd ak yonent bi di génn waxut kenn kaañ dem lu dul Bilaal kaañu dem loolu du ngeneen lu rëy la Ibn Abbas mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bés génn na mu ngi ànd ak Bilaal mu ne muy dem moom mu ne ko xaar ma dox ba jege fi jigéen ñi nekk ba foog ne Bilaal xëj na du dégg waxi jigéen ñi nga xam ne moo nekk ci biir loolu itam lu doy waral lu ñu war a bàyyi xel la moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñëw pour jàngal leen Bilaal moo ànd ak moom waaye fii la Bilaal em moom mu dem ba gën a jege ba foog ne Bilaal du dégg li nga xam ne moom la jigéen ñi di wax mu taxaw fa waazahunna wa amarahunna bis sadaqa fa waazahunna mu waare leen moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam waare jigéen ñi am na xadis bu gudda boo xam ne dinañ ko dog bu baax sax bu gudda la bés bi nga xamee ne yàlla suñu borom subhanahu wa taala moo ko jël oo ko ci asamaan mu dem kaawtiif yu bari yum gis bokk na ca mu ne bim yurndoo safara dafa gis ne ñi fa gis ci biir ña fa gën a bari jigéen lañ loolu waaree la waxut ne jigéen ñëppay dem safara buggut jigéen ñi itam dem safara sax waaye lam gis la wax pour waare leen ko ñu tiit xam nga buñ ñëwoon tey ne man de maa ngi romb place sàngam
waaye ñama fa romb day waa Latrikunda yi ñoo fa gën a bari imaam am na liggéey foog imaam jóg dem seeti suma njaboot gi lu tax ñu gën a bari foofu waaw foog alkaali dina jóg imaam dina jóg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko itteel nit dem ñi war a dem àjjana daf ko itteel loolu tax ba mu fa duggee mu gis jigéen ñi gën a bari mu ñëw waare jigéen ñi bokk na ci lim leen fa won ne looloo tax jigéen ñi gën faa bari lu ndaw a ndaw a ndaw loo xam ne ñoom xëy na bàyyiwuñ ko xel te loolu moo leen fa yóbbu mu wax leen ko ngir ñu ba ko ndax buñ fa bareeti lim leen wax mooy da ngeen yomba weddi lu rafet lu leen seen borom kër defal day def lu baax waarekat yu mag yi niñ ko dee waxee mooy ne jigéen ñaari mbuus la amee bu neexee loo ko defal ci lu baax waaye jërëjëf waaye ci mbuus mi bunda mi nag la koy def bu ko defee ci mbuus mi bunda mi dafa rot waaw lu mu neex jërëjëf yow koy amuloo morom yow koy nangam waaye ci bi mu koy mbuus mi mu koy def moom mbuus mu bunda mi la bu ko defee rek mu rot mu dem ngeen dem leneen ñu fàtte ko bu demee nag li nga xam ne neexul moom ci mbuus mi ñaw bu baax a baax bu dul rot foofu la koy def ndax bu ne mu ngi koy làmb di ko daj waaw bés boo xamee ne naqari na mu làmb mbuus mu naqari fekk waaw yow koy defuloo dara yow ni nga ñàkkee fayda yow nangam yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne loolu bokk na ci li tax ñu gën faa bari mu waare leen ne leen nag waay loolu yëpp mun nga koo def ba pare am lu la ko faral lu la koy faral mooy ran sarax di leen génnee sarax gis nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu leen fonke jàngal na leen wax leen luy sababi ñu gën faa bari fa mu gis la leen fa gën a bari loo waaye wax na leen lu leen di musal ba buñ dem foofu mu ne leen di leen génne sarax gis nga jigéen ñi ba léegi góor ñi nga xam ne tam ci wàll gi dañ leen di exploit su fekkee ne wér na dañ ko dee def jigéen ñi kay xadi jotu jigéen ñi kay nangam ko defee nga gis ñu jóg def lox sànni xaalis wala dugal ko xaalis ba poche bi fees bu day ni jigéen ñi waaye góor ñi moom dañuy toog jàpp seen ful la duñu wax dara lu tax jigéen xolam dafa nooy waaw xolam dafa gaaw a yërëm xol bi yëpp yërmaande moo ci nekk dafa gaaw a yërëm bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee lii ñoom ñëpp ñu commencé di génnee seen jaaru noppa yi seen ceen yi seen lam yi ñu amee urus time boobu urus moo am nekk de léegi fuyum fayang la wala nangam urus lañ am di génnee yi nekk seen noppa yi génnee seen ceen yi génnee seen lam yi di ko juural yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Bilaal mu ngi téye ci gannaaw mbubbi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nii la ko téye liñ jublu fii kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxoon na jigéen ñi waxtu pour dem waare leen pour dem jàngal leen pour dem wax ak ñoom loolu bon itam ba tey jaar yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam siira yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam ku ne ku xam ku ne am nga ci cër ngir jàngal ñi nga xam ne moo jigéen ñi bon daara yi nga xam ne moom la ñu ubbi place yi ñuy dajee di fa jàng moo xam guddi la moo xam bëccëg la moo xam ngoon la samedi dimanche la ajjuma la loolu lu am solo la lu war a dëgëral la Imam Bachir ci dëkk bu ne maa ngi gërëm Latrikunda di ko gërëmaat néeg bi nekk fii gënoon naa ndaw nii foog naa waaw néeg bi moom su fi taxawoon xam na ma bu baax Cheikh Imam Bachir jaar naa ci néeg bi ak benn borom xam-xami arab bu ñu daan wax Ahmad Banna waaw Ahmad Banna fii la mujjee tàggoo Gambien yi jóge fi dem Amérique ba mu fiy tàggoo Gambien yi 1977 wala 76 ñoo moom ñoo nekkoon fii ci néeg bi ñoo ànd ak moom ñëw fii lu ci mun a nekk yëg naa ne néeg bi mu ngi continuer di dundal jàngale benn tey mu ngi jënd di dundal jàngale loolu lu am solo la ñu ciy gërëm waa Latrikunda bu baax a baax bokk na ci imam Bukhari beneen bunta bu mu tëral pour wane yonent bi sallallahu alayhi wasallam nu mu jàngale jigéen ñi bi moo ñetteeli hadis boo xam ne yëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ngi dëgëral ne mu ngi jàngal jigéen ñi bunta bi mu ngi ko tuddee mu ne hal yuj'alu linnisaa'i yawmun ala hidatin fil ilmi ndax mun naa nekk ne dinañ seet benn bés boo xam ne dañ koy jagleel jigéen ñi rek di leen jàngal imam Bukhari noonu la tuddee hadis bi lu tax dafa solo xadis boo xam ne moo nekk ci biir boo xam ne dafa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jagleeloon jigéen ñi bés boo xam ne ñoom seen bés rek la loolu Imam Bachir mën nañoo laajte lu tax jigéen ñi xanaa jigéen ñi ñoom bés boobu ñoom rek ñoo war a am xam-xam ahankay waaye soo gisee mu jagleel leen bés ñoom dañ bokk ak góor ñi leneen li am loo xam ne ñoom seen yëfi bopp la loo xam ne seen yëfi bopp la comme seen yëfi bopp la te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku mënoon a jàngale la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku amoon kersa la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku daan jox nit gëddam la looloo tax comme xam-xam bii laalul jigéen góor ñi moo tax mu beral jigéen ji bés boo xam ne moom comme jàngalekat
jigéen ñi comme jàngkat mu jàngal leen xam-xam yi nga xam ne ci ñoom la wéeru xam-xam yoo xam ne dafa mel ni jigéen juy gis baax wala wasin la wala génta wala sëy ak jëkkëram wala am na ay gàllankoor yuy jot jigéen ay xeeti feebar yoo xam ne daf dee jot jigéen ci sëy ak pour am jëkkër problème la pour moom yooyu la daan waxtaan ak ñoom ak itam léegi-léegi sax ñu ne parce que xam-xam la waaye place bi daf daan xat ba nga xam ne góor ñi mënuñ faa bokk boo léegi yii yëpp ay sabab la benn bu ne sabab la ne moo taxoon mu jox leen place boo xam ne ñoom rek lay jàngal. Abu Saïd al-Xudari solo benn xadis ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jigéen ñi wax nañ ko ne yow day góor ñi jël nañ sa waxtu yëpp galabana alayka rijal yow boo jullee tusbaar yaa góor ñi jullee tusbaar boo toogee góor ñi lay wër boo génnee yaa ak Aboubacar ànd wala Omar ak groupe góor ngay àndal ngeen dem fu ngeen toog yéen a fay ne bu guddee yéen ay toog ba nga dugg sa kër jeexal nañ ci yow ñun mënuñoo jot ci yow lii la jigéen ñi tawat ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam pour lan pour toog di ko xool rek déedéet gis nga jigéen ñooñu tam comme jigéen ñiy jàng fii la ñu am itte lañ am nañ itte ci pour xam diine moo tax li nga xam ne amuñ waxtu bu bari jot ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu tawat ko ci moom ne ko yow góor ñi jël nañ sa waxtu yépp ba mu jeex xanaa doo ñu defal bés boo xam ne yow sa bopp yaa ñuy ñëw di wax ak ñun di ñu jàngal ci xam-xam yi nga xam ne dafa wéeru ci ñun fa waadahunna yawman mu ne leen ankay mu jox leen bés boo xam ne dafay ñëw pour taseeg jigéen ñi di leen jàngal laqiyahunna fiihi fa waadahunna wa amarahunna fa kaana fii ma qaala lahun bokk na ci lim leen wax ak lim leen daan jàngal ci bés yooyu nga xam ne jigéen ñi rek ñoo fa nekk mu kontaan loo leen gannaaw bu mu leen jàngalee yii nga xam ne moom lañ fi tudda te muy jot jigéen ñi ñu xam kum ci jot looy def nooy def su commencé bu jeexee bu jeexut looy lan mooy atte diine mu waxal leen ko yépp mu yokkal leen ci nag leneen loo xam ne itam ci suñ dunda gi lañ ko fekk bu dee fii la boobu itam mun nañ koo def waxtaan woo xam ne waxtaani ngoon la lu gudda lañ koy def mooy imam Bachir am na ñoo xam ne yàlla noonu la ko tëralee da nga jur doom mu ñëw ñu ne diw day am na boppam mucc na lu mu am ñu ne jigéen wala góor ñaari fan ñetta ñu ne dafa dellu ñu amaat ñaar ñetti fan ñeneenti fan mun naa dem sax ñu ngénte ko ñu ne dellu na léegi-léeg su yàggee dañ dee caale su amee ñaar ñetti yoon ñu caali waaw looloo tax su dee ci ñun olof yi la ci Bachir foog naa am na tam ci soose xaw ma naka lañ koy waxee waaye di nga fekk badi bu ngay benn bu koy la waaw di nga fekk ñu am kenn bugut waaw kenn bugut kay yaayam mi ko jur kay bugga na ko bàyyi mi tam bugga na ko waaw waaye kenn bugut lañ ko tuddee wala ñu tuddee ko sagar sagar kay sagar mooy mbubb boo xam ne su doon sagar kenn du sol sagar ñu tuddee jàppaale am na ñoo xam ne jàppaale lañ tudda to tur yi yëpp wala ñu tuddee leen sën waxi faana la mooy fu ñu dee tuur mbalit dosbin waaw ñu tuddee leen noonu luñ ci jublu ñoom ndeysaan ci jamono jooju xëy na loolu sax jiitu na l'islam balaa l'islam di ñëw liñ ci jublu woon mooy mel ni ñoom amuñ ci soxla pour mu mun fee toog waaw dañ foog ne suñ ci amul soxla daal dina fi toog waaye suñ ci amee soxla du fi toog déedéet demeewut noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw pour jàngal leen nag woon leen ne mbir mii du loolu du nekku ne soo ci amul soxla rek mu toog wala soo ci amee soxla dafaa dem leneen la kaay leen ma waxal leen loo xam ne dina tax koo xam ne am na lu mel noonu sax dafa kontaan moom ci boppam mu ne leen ma minkunna imra'atun tuqaddimu thalathatan min awlaadiha amul kenn ci yéen jigéen joo xam ne dina jiital mel ni am na ñetti doom yoo xam ne daf leen jiital dafa jur doom ji ñëw yàggul mu gaañu mu amaat keneen mu gaañu amaat keneen mu gaañu ba mu ñett mu ne kenn ci yéen du def loolu illa kaana laha xijaaban min annaar koo xam ne am na ñetti doom yoo xam ne dañ dee dafa jur mu ñëw mu dellu mu juraat mu dellu ba ñett mu muñ mu ne ñett ñooñu dañoo nekk kiiraay sa digganteeg safara kon yow fooy dem àjjana ngay dem seetal ñi nga xam ne dañ gëm yàlla loolu moo leen gën a neex fàtte nañ méttit bi ñu am dëgg la nekk jigéen ba am doom di séentu am na méttit yu bari yu fa nekk mu dem beneen méttit la mu tëjee ko noonu waaye mujj na méttit yii nga xam ne ñetti méttit la yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen ñooñu dem ñu ngi leen jiitu dañoo nekk seen digganteeg safara yéen doo leen gis safara jigéen ñi kontaan
am na beneen jigéen ne ko waaw su fekkee ñaar la nag parce que ñett la wax mu ne ñaar mu ne ko ahankay su dee ñaar itam dina doon kiiraay sa diggante ak safara. bon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan am jataay ak jigéen ñi pour jàngal leen seen diine emu ci jàngal leen diine waaye gis nga ne génnee na ci ñoom loo xam ne àndu tawoon ak gëm-gëmi diine mooy am doom mu dem am na lu ko waral ñu takk morso bu xonq ci benn garab wala yóbbu ko ci benn garab sànni ko fa wala ñu tuddee ko benn tur pour mu des fi loolu yëpp génne na ko ci ñoom wan leen ne ki dem kooku mu ngi la am beneen liggéey bu mu laa defaral mooy sa digganteeg safara moo fa nekk yow doo dugg safara. loolu taxoon na jigéen ñi ci gëm-gëm boobu ñu am ci xam-xam bu leer boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo leen ko jàngal loolu ñun liñ ci jëriñoo mooy am ful la jàngi jigéen. bokk na ci li nga xam ne dina tegtal jigéen ñi seen am itte bu ñu amoon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam pour mu jàngal leen Aïcha mu ne ni'ma nisaa'u nisaa'ul ansaar mooy ñi yonent bi sallallahu alayhi wasallam fekkoon Madina mu ne ñooñu daal seen jigéen ñi ñu baax lañ ñu amoon kersa lañ dañ dee wax ne ansaar dañ am kersa doon jikko joo xam ne ci ñëpp la baax rawatina jigéen mu ne jigéen ñi ansaar ñu baax lañ ñu am kersa lañ waaye ak loolu yëpp terewut leen ñu ñëw di laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam-xam di uti si xam-xam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon jigéen ak kersa gu mun a am war naa mun a ut xam-xam jaare ko noonu moo tax dañ daan ñëw di ut si xam-xam xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu waxal leen. Ummu Sulaym moom itam ansaariya la dafa am bés mu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko inna allaha la yastaxyi min alxaq maa ngi lay yëgal ne yàlla moom mi nga xam ne moo indi diine ci yow amul dara nag loo xam ne da koy kersawoo lu mu bugg a wax ko tax parce que dëgg lay wax su dëgg taxawee rek daf ko dee wax ku tooñ mu ne la yow la ku am dëgg mu ne yow la loolu tam alquran la yàlla ne amul lu muy kersawoo lu muy bañ a wax déedéet dem dëgg la rek dana ko indi lu mu wax rek noonu la comme Ummu Sulaym dafa am lu mu bugg a laajte te loolu xam-xam bu aju ci jigéen ñi rek la moo tax mu jiital wax ji lii mu lalalee ko lii pour yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ñiy déglu xam ne xam-xam li muy laajte si nii xam-xam bu aju ci jigéen ñi la mu ne ko fa hal ala al mar'ati min ghuslin ida ihtalamat ndax jigéen su nelawee mu génta mu mel ni kuy sëy ndax war na ko su eewoo mu sangu loolu xam-xam bu sori la boo xam ne jigéen ñu am kersa ju ne dina ko rusa laajte xëy na ci mbooloo ci microphone ñu koy déglu moo tax ba mu ñëwee mu jiital wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko diine day amul dara luñ ciy kersa woo de lii rek laa bëgg a laajte jigéen joo xam ne lii moo ko jot yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku mënoon a tontu la tontu bu gàtt ngir ne fii aajowul wax ju bari kan la kañ la ko gis ak nu mu ko defee mënut a expliquer loolu yëpp moo tax mu wax ko tontu bi daay rek li ne ko ida ra'atil maa su fekkee ndox gis na ndox waaw dafay sax em foofu. Ummu Sulaym fekkte mu ngi génnee kanamam xëy na ba ñu xàmmee ko gis nga kersa ni mu baree muuraay gi ne ci kanamam mu xëcc ko ba kanam gi gën a muuru daf ko xëcc ba kanam gi gën a muuru pour bu ñu ko xàmmee dañuy xam rek ne am na jigéen ju doon laajte waaye kan la mu gën koo muur mu laajaat yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko waaw jigéen daf dee génta kon ndekete jigéen daf dee génta parce que laajte bi wax naa la ne ci topic bi fi mu nekk yëfi jigéen la kum koy laaj góor yonent bi sallallahu alayhi wasallam amuñ ci benn jaaxleel ci loolu waaye góor ak jigéen guy wax affaire yi góor ak jigéen warta sori nañ wax rek li nga xam ne loolu mooy moom lañ war a wax moo tax bi mu ko laajee mu tontu ko em fa mu muur kanamam pour laajaat ko beneen laaj ne ko ndax góor jigéen dina gis mu ne ko waaw taribat yadaak yow yaminuki naam mu ne ko waaw kay daf dee xew yokkal ko ci beneen xam-xam boo xam ne ba fi ñu toll nii xam-xami docteur yu ees mun naa am ñu biñ ko xamee yàggut mu ne ko waaw kay lan nga foog ne mooy tax doom di juddu nuru yaayam lu tax doom di nuru yaayam ki juddu rek ñu ne hee kii de doomi diw la doom kii de moom bakkan bi bët yi gémmiñ gi kanam gi tànk yi wala waxin bi bu demee bay wax sax ñu ne kii yaayam la nuru mu ne fu mu ko nuroo fu mu ko jëlee Ummu Sulaym xam na li ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax moo tax fii jaratut dellu waaw wax ji jeex na ndax jigéen dina am lu muy gis su géntee mu ne ko waaw fan la ko doomam di niroo mooy ci ndox mi nga xam ne moom la yàlla suñu borom subhanahu wa taala bugg a defaree doomi aadama
bu góor bi bu jigéen bi lay génn boole ko, su ko neexee mu nurale ko góor gi, su ko neexee mu nurale ko jigéen bi, waaye ñoom ñaar la fay boole. loolu la ko tontu sallallahu alayhi wa sallam, mu doon njàng moo xam ne njàng mu gaaw la, njàng mu set la. yax yi ñu waxagum fii yëpp lim tegtale mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal na jigéen ñi, oo na jigéen ñi ñëw jàng, jigéen ñi ak seen bopp am nañ itte pour dem jàng. bon diine bàyyiwul jigéen ci gannaaw mukk, na jigéen ñi xam loolu, nañ góorgóorlu xër ci jàng, rawatina jàng seen diine. gannaaw bu diine ji pare ñu war a jàng loo xam ne lépp luy defar suñu àdduna. moo tax soo demee ci téere yi nga xam ne téere fiq la, am na xam-xam yoo xam ne wala place yoo xam ne ña fay liggéey jigéen la ñuy doon, jigéen képp lay doon. waaye nag ñun comme sori nañ boor boobu, la ngay tax nga ñëw ne ana noos bi, ñu ne ooyal ma mista diw sàngam. noos ci lislaam du doon mista mukk, waaye comme ñun sori nañ fa ba amuñ kenn ku dut kii ahankay léegi-léeg ñàkk pexe, comme ni ko olof di waxee, yeneen làkk yi di ko waxee noonu, ñàkk pexe la. waaw ñàkk pexe la. su fekkee ne jigéen amu fi te kii dañ ko war a taxaw, ki ko mun a taxaw góor rekk la, foog góor taxaw. bu boobaa itam loolu tax islam day indi nag yeneen melokaan yoo xam ne góor gi fa la war a nekk. war nañ koo muur, su dee ne feebar la bu ne ci li ki ñëw nii te jigéen la, góor rekk a ko mun a faj. fi feebar bi nekku ci yaramam yëpp dafa war a muuru ba fi feebar bi nekk. fi feebar bi nekk rek la am droit pour seet feebar bi. su dee ci baaroom bi rek la, su dee ci loxo fu mu fi ne, fi feebar bi nekk la am pour seet defar li muy defar ci xam-xamam génn dem yoonam. loolu itam ñu xam ne beneen place la. waaye li ma bëggoon a wax mooy am na xeeti xam-xam yoo xam ne ci lislaam, ci fiqal islaam yi jigéen lañ ko jagleel. bokk na ci Cheikh Bachir wax nañ ko léegi ci wàllu moom sa bopp. jigéen su àndee nekk dara ba war a moom boppam, environnement bi ñu koy defee ka fa ne ci lislaam alqaabilatu lañ ko dee ooyee, alqaabilatu. waaw mooy ku jigéen koo xam ne mooy teeru ñuy gan ñi ñëw. mooy midwife. waaw duñ ko du tur woowu kenn du ko ooyee góor ci lislaam. dégg nga comme loolu la, xam-xam boobu itam xam-xam bu am solo la boo xam ne lislaam sant nañu ñu xam ko. mooy xam-xam bu ñuy jëriñ, xam-xam yi docteur la, xam-xam yi noos la, aju ci jigéen ñi war nañ koo jàng xam ko, di mun a toppatoo seen yeneen morom yi jigéen. diine wax nañ ko, jàkka jaa ngi nii, jàkka jigéen ñaa ngi nii. nga gis jigéen joo xam ne xam na diineem jàng na ko, gis keneen ku ñëw ni muy jullee du noonu, mu oo ko jàngal ko diine, ni imam bi def ci jàkka ji góor ñi ak jigéen ñi, moom mu def ko jigéen ñi fi. bon bépp xam-xam boo xam ne ci diine la wala ci ni ñuy dundee la, lislaam bëgg na ko, du xam-xam bu xaraam, xam-xam boobu la ñoom dañ ko war a jàng, dañ ko war a jàmm, dañ ko war a def. duñ am njëriñ la ci suñ dundin, te duñ mun a dund mukk te amuñ xam-xam. bon jigéen dafa war a jàng, moo xam diine la te mooy jiitu, moo xam yeneen xam-xam yi nga xam ne yu am njëriñ la. am na xam-xam yoo xam ne sax ci lislaam borom xam-xam yi dañ ko aaye góor sax pour mu jàng. waaw dañ ko aaye sax góor pour mu jàng, ngir ne la ëpp ca xam-xam boobu sànni waxtu la, sànni waxtu. léegi-léegi Imam Bachir nga fekk ñaar ñoo xam ne ñu ngi toog ci lu day ni liñ toog nii wala lu ko gën a tuuti kii toogee fii, kii toogee fii. waaw ñuy dox rek di puus. waaw di puus. man mosuma gis ko puus lii ba defar dara, puus rek bu sonnee ñibbi, bu ëllëgee ñu indiwaat beneen, bu yàqoo ñu defar beneen bant, di puus rek. mooy damiya xam-xam la, dëgg la. daf dee ee boppam, dafaa tax nit ki eew ci plan yooyu. waaye loolu ci kaw ngelaw li la nekk, parce que amut, du dégg-déggal, saxut fenn. looloo tax xam-xam yu mel noonu nga xam ne amul njëriñ lu mën a juddoo ci gannaawam, lislaam dafay ay góor yi sax pour ñu wées ci seen tànk. waaw waxuma la jigéen nag. kon jigéen ñi nañ góorgóorlu ñoom ñu jàng loo xam ne lu am njëriñ la, te gëm ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxaaba yu baax yi fi nekkoon jàngal na leen, jàng nañ. fi laay tëjee, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu dénkuñu bi mu fi jógee ñëpp, xeet bi yëpp la dénku. mu ne leen xudu nisfa diinikum min haadihi alxumayra, jël leen seen genn wàlli diine ci jigéen ju ndaw ju xonq ji. mooy kan? jabarama Aïchatu radiyallahu anha. Aïcha yonent bi jàngal na ko sallallahu alayhi wa sallam, moom ci boppam jàngee na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba nga xam ne ñi gën a bari xadiis yi nga xam ne moom la lislaam taxawee, ñi ko solo doo jël ñaar ñett te gisuloo Aïcha lu mu wax, ñaar ñett doo gis Aïcha lu mu wax.
bokk na ci ñi gën a bari xadis yu jëlee ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam xam-xam yoo xam ne jëlee nañ ko ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam te jigéen la woon. Aïcha moomu taxaw na gannaaw bu fi yonente bi sallallahu alayhi wasallam jógee ko jàkkaarloog ay góor yoo xam ne daf leen widdi luñ def ci diine ne leen li ngeen def ni baaxul. am na jigéen góor gu ñuy ooyee Zayd ibn Arqam ci jëndanteeg jaayante dafa am benn fas mu dem jaay ko waay si ci juróom-ñetti téeméer waa ji jënd ko ci juróom-ñetti téeméer joxut ko xaalis bi de waaye bii de boo ko jëlee pour yow juróom-ñetti téeméer la mu ne ko waaw waa ji soxlawut fas wi lim soxla mooy xaalis ba mu ko jëndee jaayee juróom-ñetti téeméer mu jël ne ko bon baax na nangu na kaay ma jaay la ko moom ki ko jënd léegi mu ne Zeyd kaay ma jaay la ko Zeyd ne ko mënuma ci juróom-ñetti téeméer de juróom-benn téeméer laa ci mu ne ko indi mu compté juróom-benn téeméer jox ko jëlaat fasam loolu ba mu eggee ci Aïcha njaay moomu wérut ba mu eggee ci Aïcha te mu am xam-xam te doon jigéen dafa gën ci yàlla ne Zeyd mu ne ko xeex yi nga ànd ak jihaad yi nga def ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam yëpp yàq nga ko ñàkk nga ko maa ngi lay yëgal ne ñàkk nga sa diine yëpp ñàkk nga ko li nga def nii wérut lu Zeyd di def ragal delloo ko ngir kii jigéen la waaye wax na ko xam-xam boo xam ne moom xamu ko kon jigéen dina xam sax ci diine ak yeneen yoo xam ne góor xamu ko bon li ñuy sant jigéen ñi te fi la ñuy tëjee mooy nañ góorgóorlu ñu xam suñ diine nañ góorgóorlu ñu jàng suñ diine rawatina ak bépp xam-xam boo xam ne Imam Bachir dinañu jëriñ ci société bi moo xam aada juñ fi fekk la mu rafet nañ ko jàngale moo xam diine la joo xam ne ci alquran ak sunna la ne ñu jàng ko ñu xam ko ñu jëfee ko wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin incha allah question bu njëkk a am mooy ne comme kii dafa bëgg a leerlu mu ne lan mooy xam-xam bu jigéen bi war a jàng waaw because xam-xam yi bari ne wax nga si biir waxtaan bi ne am na xam-xam yi nga xam ne dafa njëriñ waaw léegi comme jamono bu mu nekk di nanga ko méngale am na yan façon xam-xam la nit ki war a jóg dem jàng. bismillahi rahmaani rahim xam-xam bi nga xam ne moom lañ koy njëkk a xiirtal mooy xam-xami diineem digganteem ak boroomam nu mu koy leerale loolu moom la war a njëkkee bu paree mu des ci wàllu àddunaam bu dee koo xam ne yàlla may na ko mu mun a xam wàlli doctorat lu am solo la wax nañ ko lu jëriñ doomi aadama yi la mun nga faa jaamu yàlla ndax bunti xam-xam bu ne boo ko demee di ko liggéey bi nga ko xamee dina la jëriñ bi nga fay liggéey di nga ci jaamu yàlla suñu borom subhanahu wa taala bu fekkee ne affaire docteur yàlla mun na xam-xama màcc na foofu mun na faa màcc dem fa am na beneen boor boo xam ne sàggane nañ ko loolu ñun jullit ñi ba sax ñenn ñi dañ di foog ci ñun ne loolu munta nekk munta am mooy koo xam ne yàlla may na ko xam-xami chiffre xam-xami compter li ëpp ci xam-xami compter ñi koy jàng buñ génnee ci conventional banque si ñoo dem liggéey fa toujours dinaa koy wax xale yi ci université Islamic University nga xam ne moo fi ne ak ci University of the Gambia bi nga xam ne fa laay jàngale l'islam tëralal ñu système monetary système boo xam ne war nañoo mun a am islamic banque bu xam ne bu set wécc la mun nañ ko am ci l'islam waaye ka fay liggéey nag dafay doon koo xam ne jàng na l'islam xam ni mu tëralee jëflante ci l'islam jaayante jëndante du luy xew ci àdduna si ñu ngi koy dégg toujours dinaa koy wax xëy na boo ko waxee nii loolu nekkutoon topic bi tur bi siiw na dëkk boo leen dem fekk fa benn ñaar ñett islamic banque waaye ñi jàng islam xam nañ ndax islamic banque la wala du islamique benn proof rek laa lay jox mooy islamic banque boo dem ci dëkk bu mu doon nga dem jëli beneen banque boo xam ne mu ngi fa du islamic banque ña fay liggéey nga jël leen tey yóbbu leen ci fi ñu ooyee islamic banque nga teg leen fa ñi nekkoon fii islamic banque nga jël leen fii yóbbu leen fii kenn ku nekk fi mu doon liggéey fii moom laa liggéey fii kii doon liggéey fii lu mu liggéey moom laa liggéey fii liggéey bi du tàgg dara du manqué dëgg la te warta demee noonu ku jàngul l'islam warta mën a liggéey islam banque loolu itam bunta la boo xam ne su fekkee dafa laajte lu ñoo jàng ku yàlla may siifar nañ jàng siifar ñu jàng l'islam nu ñu tëralee jëflante jaay ak jëndante rek la banque yi nga gis ni yëpp jaay ak jëndante la te amul lu l'islam tëralul dama dee wax student si bu yàggul last week sama leen koy wax compagnie suñ waxee ne diw sàngam dafa taxawal compagnie wala diw ak diw dañ taxawal compagnie ñun ñëpp liñ gëm mooy ñoom dañ kon am nañ xaalis du noonu waaw dañ gëm ne dañ am xaalis moo dañ taxawal compagnie l'islam am nañ compagnie boo xam ne compagnie ñu ñàkk la ñu ñàkk ku amul dara mooy tabaxal compagnie xam nga nañ koy ooyee sharikatul wujuh
xëy na du wér pour sax ma wax ko waaye dama bëgg pour ñu gën a understand man maag imam Bachir ñoo toog fii ñu waxtaan imam Bachir waaw ñun war nañoo defar fii compagnie ñu seet lu ñoo liggéey lu ñoo jënd ak lu ñoo jaay nga ne man de amatus may la man dama ama dara waaye nag yow yaay imam bi xëy na man maa ngi tim fii ñun ñëpp ñoo bokk dëkk fii duñ dem gis Alaaji Unda mu dimbale ñu dem gis Alaaji Unda mu jox ñu xaalis kon ñun taxawaluñ compagnie ahankay am nañ xaalis déedéet amuñ xaalis waaye des na te ñi ñoo jëfandikoo xaalis bi ci l'islam kon ndekete l'islam daf ñu jox sax ñi ñàkk sax mun nañoo am compagnie di doxal parce que dañu war a liggéey des na nag li ñoo liggéey nuñ koo liggéeyee loolu tax ku yàlla may ci jigéen wala kum doon mu am xam-xami compter xam nu ñuy compter parce que xaalisam dafa aju compter ñaangam lañ am lii dugg na lii génn na suñ defee ni ñu am nii buñ defee nii ni lañ am nga xam nomba ku yàlla may xam-xam boobu itam mun nañ ko jàng loolu itam du am njëriñ lépp loo xam ne luy jëriñ ci suñ dund gi la jigéen mun na ko jàng ni ko góor jàngee jigéen mun na ko jàngee noonu allahu taala alam kii ne moom mu ngi laajte mu ne ban ndax islam nangu na jigéen mu jàngatu di highest level ak su fekkee dafa war a am fan la war a em ban limite la war a am jàngal islam waxut kenn emal fii yàlla moo may xel kenn ku ne mu am fu mu la sa xel emloo léegi-léegi sax sa xel ëpp fa waaye sa am wala sa man-man yéen ñëpp xam ngeen ne éducation léegi xaalis la ñoom loolu la ko anglais waxee education is money waaw dañ ko def pour xaalis kenn mayewu dañuy da ngay fay léegi-léegi nga gis ko xam ne am na xel pour continuer ci lim nekk sax waaye mun ko romba ndax amul lu mu fay kooku foofu la xam-xamam di em li ma bëgg a wax mooy islam waxut kenn ne emal fii kenn ku ne foo xam ne mun nga faa egg rek nga egg fa ci moo xam jigéen la moo xam góor allahu taala alam waaw kii third question bi kii mu ngi laajte mu ne ndax jigéen fan la war a am si boundary si comme nga dem jàngi mu am sharia fi nga xam ne moom la tënka jigéen ne lii sa movement bi alawut la ko wala jëflante diw sangam alawut la ko wala nga dem si environnement bi nga xam ne is not that islamic naka nga war a mën a jëflante jànga boobu noonu xam nga lu mu bëgg a wax waaye parce que yi mu indi yëpp général question la waaye l'islam nit daf ko war di dund ci boppam moo xam ndax ci dëkk bi nga ne dëkk bi ñëpp l'islam la ñoo dunda wala da nga nekk ci dëkk boo xam ne kenn dundut fa l'islam yow yaa fi ñoo dundal l'islam nit ki dafa war di dundal l'islam si boppam soo seetloo ñun ni ñuy dundee suñ fii doo fekk benn jigéen góor yi toog ñu teg toogu nii toog góor yi toog jigéen ñoo toog seen biir di nga ko gis su dut ne special gathering la dañ am meeting wala nangam boo xam ne xëy na jigéen jooju moo responsible bu nangam ak loolu yëpp su ñëwee su ñoo toog dinañ wax ne bàyyil fii système mooy toog fii waaw système mooy toog fii bon ñun sax dëkkate bu dul diine sax am na lu ñuy moytu ci ni ñuy jëflante looloo tax jigéen jooju li nga ko sant mooy mu jàpp ci li nga xam ne loolu la ko l'islam sant l'islam nekkul tam dafaa tënk nit ki xam nga léegi-léeg ñu foog ne l'islam daf la aaye pour nga dem tukki déedéet l'islam aaye bu jigéen mu dem tukki de waaye daf ko régularize wala ne soo waree tukki nii ak nii ak nii comme ni nga xamee yow sa bopp ne soo waree dem tukki boo xam ne da ngaa génn Gambia fii romb nga xëy na sax Sénégal booy dem sax Sénégal foog nga am ID card foog nga am ID card lu mu tuuti booy dem ci ECOWAS countries fi foog nga am ID card lu mu tuuti sooy romb foofu war nga am passeport loolu yëpp di nga ko lijjanti balaa ngaa jóg l'islam tam noonu la tëralee jigéen tënkut la waxul ne jigéen bu mu dem fenn na toog rek déedéet dafa wax ne sooy dem defal nii melal nii defal nii soo melal ni l'islam wax fu la neex nga dem fu la neex nga dem fii ba China demal China nga wëññeeku waat néem li la l'islam sant yaa ngi loolu waxul la da nga em fii amul kenn ku mun a wax ne l'islam dafa ay jigéen pour mu dem tukki déedéet waaye wax na nag jigéen ñi nag booy tukki defal nii defal nii defal nii soo defee loolu demal ba China demal ba fi àdduna jeex ci kanam ci àdduna ci ndeyjoor ak càmmoñ kenn du la wax dara waaw kii ne moom dafa laajte su fekkee ne jigéen gi moom bëgg naa jëf den jàngi waaye mu ngi am jëkkëram bi nga xam ne daf ko nekk di teree jàng ndax moom mun naa force ni mu leen def jàng boobu woo noonu xam nga forcé ñaare boo ko defee sa baati bu boobu la jotul sax dafa xotteeku waaw forcé duy jur lu baax waaw forcé duy jur lu baax looloo tax ifin diine jii yàlla bëggu ci forcé laa ikraha fi diin lakum diinukum waliya diin dafa bëgg a nit ki lu muy def ko ak free bu ëllëgee nag dinañ la ñëw ñu laaj la waaw yaa def nangam waaw waaye time mi ngi koy def moom dañ laa bàyyi nga free moo tax li ma bëgg a fii moom dafa am kilifa boo ñuy ooyee jëkkër li tax jëkkëram bañ waxut ko moom li moo feeñaa rek mooy dafa bëgg a dem jàngi dëgg la jàngi baax na waaye dafa bëgg a dem jàngi waaye jëkkëram tax mu bañ
xam nga ñaari yëf moo fi nekk li jëkkër ji moom àqi jëkkër ji ak moom lu moom àqam waxtu woo jëlee sa àqam ba dugg ci àqi keneen foofu la bañ bi di ñëwee soo bon nañ leeral lu tax jëkkër ji bañ after nag ñu door a lijjanti loolu te loolu foog mu lijjanti moom jëkkër ji ba mu dem waaye forcé moom mu yëg ne comme ni ma ko waxee su ko defee baati bu baam dafa xar su dee jaaru bu la jotul la benn mu damm wala bu duggee ci biir nga am problème parce que du mën a tee génne foog nga uti saabu ut lu ko taxal pour mu génn foog lu ko neexal comme dafa bëgg a forcer pour dem man sax ma ko mos a forcer pour dem na déggoo jëkkëram ba xam lan la tax jëkkër ji demul ak moom li muy demee lan la parce que am na lu ko doyut ci jëkkër ji li tax doyut ko ba bëggut a dem mun naa am ne l'islam la mun naa am ne du l'islam itam waaye loolu lu ñu war a régler la ba mu régler gëm ma ne su fekkee ne l'islam la te mu am war a am njëriñ ci ñoom gëm ma ne kenn ku am xel dina aaye kuy dem di indi lu baax nga ne ko bul dem pour indi lu baax fooguma loolu wallahu taala alam. waaw kii moom mu ngi laajte mu ne da jigéen war na ma mun a toog si podium yi comme joxe lecture wala ndax mun na moo taxaw si tere wala expose ko yow nga xam ne comme dafa taxaw joxe lecture. waaw xam naa moom dafa foog ne lim laajte leer na waaye su fekkee ne moom si podium bi mu toog moom jigéen ñi jàkkaarloo amul benn problème fekkee ne ci jigéen ñi la ñoom jigéen ñi neen la ñoo ekk seen xool na nekk ne jaama xool la xam ma jaama xool lañ ko di ooy xam ma naka xay xool lu mu rëy ndem ñoom jigéen ñi la fa ne mu egg ci podium su ko neex sax mu egg ci kaw xool bi fu ko neex mu toog amul problème moom jigéen ñoo fa nekk jigéen la joo xam ne moom góor ñi fi ne moo leen mun a jàngal l'islam mun naa ñëw toog seen kanam jàngal leen l'islam waaye na nekk ne moom ni mel l'islam nangu na noonu mun naa toog noonu ci kanam yi góor ñoo xam ne duñ jëkkëram wala góor ñoo xam ne duñ doomam mun naa toog ak ñoom pour jàngale l'islam loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan def toog ci kanam yi jigéen ji leen jàngal mun naa nekk loolu yàlla si borom subhanahu wa taala ci suratul ahzab moo ñu jàngal wax góor ñi ne mun nañoo dem ba ci waa këri jigéen waa këri yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne ay jigéen lañ nañ fa dem di leen laaj waaye lu mu leen wax wa ida sa'altumuhunna mataan fasaluhunna min wara'i hijab loo leen dem di ko laaji waa këri yonent bi sallallahu alayhi wasallam laaj leen ko te fekk seen diggante am na xijaab bu fa nekk am nañu firee xijaab boobu ne na sol lu jot soli l'islam ni l'islam di solo bu solo ni l'islam di li fi ne feeñalul benn taar ci kanamam amul dara lu muy def loo xam ne daf laa jéem a xëcca dagan na pour nga taxaw ci kanamam su dee ne podium la su dee ne da nga taxaw di wax su dee nangam la télévision jumtuwaay la boo xam ne mun nañ koo jumtuwaay ñaari boo te nga bàyyi xel ne wala ñun ñëpp xam nañ loolu ne ñi ko fi indi mu doon palanteer bu ndaw comme ni imam ba ci waxoon ci gannaaw palanteer bi ñu yundoo di seen àdduna si palanteer bu ndaw la ñoom fexe nañ ba boo fay dem ñoom ñi fay liggéey kuy liggéey télévision boo demoon télévision ni GRTS fii ñu walla néeg boo xam ne dañ ko defar balaa ngaa dugg nga toog nga laal fii defar kaala bi ñu ne la keppal fii nga keppal fii seetal fii ndax baax na kola bi ndax rafet na koy rafetal gis nga l'islam dafa fonk doomi aadama surtout jigéen ñi def la fonk bi dagan na de loolu yëpp nga def ko waaye pour sa jëkkër waaw def ko pour sa jëkkër waaye def ko nag pour ñëw toog ci télé bi nag defar ngeñeer ba jigéen ñu kii de moom rafet na wala kii lim sol rafet na loolu l'islam bu ko bu dee loolu la dootul daganati pour jigéen toog fa waaye su loolu yëpp amut wala jigéen ji mooy ki nga xam ne moo fi xam l'islam war a jàngal jigéen ñi ci télévision bi la koy defee mun nañ koo jox programme am waxtu woo xam ne moom ci lay toog di jàngal jigéen ñi xam ko di ubbi di ko seetaan góor gu mu neex itam nga ubbi seetaan waaye nag dina melukaan woo xam ne du xëcc kenn du indi seetaan itam wallahu taala alam. waaw kii tamit moom daf doon laajte mu ne su fekkoon ne moom dafa génn si topic bi tuuti mu ne su fekkoon ne am na jëkkër bi nga xam ne moom duy julli jëkkëram duy julli naka la am pour défendre si waaw jëkkër ju dul julli moom am na ñu ko may kooku imam baa ngi fi baayam a ngi fi nijaayam a ngi fi ña ko may jëkkër na ne wax leen ne kii di julli waaw na ko siiwal benn mu julli ñu xam ne julli la julli wut loolu moom ñàkk a julli kuy jullee ku dul julli duñ sëy loolu dafa leer moom waaw duñ ko mën a wax ne na dóor jëkkëram wala na des ci sëy bi na ko nëbba déedéet bu mu ko nëbba na ko siiwal ni mu def ni laajte ko na wax ji ko xam ne ñoo ko may baayam a ngi fi na dem ba ci baayam ne ko kii ma may nii duy julli mu oo ko wax ak moom su fekkee ne julli na baax na bu julliwul nag loolu moom l'islam day jeexal diggante bi wallahu taala alam. kii mu ne moom doon dafa xalaat mu ne su fekkee ne mu ngi amul jëkkër bi nga xam ne daf ko saaku dafa bëgg pour mu séye moom daal waaye si kaw mu ngi
gis mbaaxam te xam na ne lu xaraam la naka la am pour def ak loolu. waaw lu xaraam moom kenn du ko def na lànk na bañ lu xaraam kenn du ko def bu nit ñëw ne la reyal nit bañal lu bul rey nit bu ñëw ne sànga naanal sàngara bul naan sàngara yooyu yëpp jaaxal la lépp loo xam ne dafa xaraam moom kenn bu mu la ci dugal góor goo xam ne comme ni mu ko waxee àndut a xelam kooku nit la koo xam ne àndut a xelam moo tax l'islam ubbil la ku mel noonu koo xam ne an mënut a téye boppam l'islam da ko mu dem uti ñaar benn jabar nga am util ñaar comme noonu la demee util ñaar doyut la utal ñett doyut la ñeneen mënoo ko romb l'islam yàlla moo xam ne moo tax mu ne nga ut ñeneenti jabar waaye moom du dagan mukk mu dem uyu jëkkëram ci waxtu woowu du dagan ak moom mukk parce que daf ko aaye te baaxul li may tëjee mooy wax ko li boroom xam-xam yi wax ne ku def loolu amut kafaara amut pénalité amut lu mun a def ci àdduna si lu ñu koy wax ne defal nangam lu koy far amut ci àdduna ñoom boroom xam-xam yi liñ ko advice daal mooy nay astaghfirullah rek te xam ne def na loo xam ne moom xamul nu mu koy fare bàkkaar la boo xam ne amul ko nu mu koy fare loolu astaghfirullah tuub ci yàlla rek moo ko mën a fa